أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن. liif bu ma ko bindaloon xaw ma ko te bu ma waxee mu doy nii kon am na lu ngeen def loola nag dañuy bëgg rek ngeen koy yokk te ngeen gëbbee yii li ngeen leen gëbee yaakaar naa li ngeen bëgg ci kër gi da ngeen ko am waaw li ngeen bëgg ci kër gi da ngeen ko am nañ pas-pas bi am nañ yéene bi déglu ndigal rek a ci des waaw déglu ndigal rek a ci des waaw fexeel daal ba ndigal lu jot fexeel ñu jot buñ ci jotee yaakaar naa ne na nga ko bëggee donc boo ko amee it da nga am lu ko muy ko am yitte ci yoon yi ginnaawam Ahmed mii xam nga bu baax moom tam Ahmed Cissé ne Touba am fa taxawaay bu mat sëkk bay baam moom duñ la ko présenté kii mooy mbéy bi ne ngànda moom mooy wax dëgg yàlla jàmbaari fàkk tëdd la maanaam sama rakk ji ma sëf rek te du ma rëkk mooy Ibrahima Cissé Baynaar mi Mohamed Cissé waaye Baynaar rek lañ koy wax moom beneen la dëkk moom moo fa nekkal jëwriñ ji waaye mooy borom dëkk bi xam naa ne dëkk moom xaw naa bëri rëng-rëng loolu moom xam naa ne jar na nga beral ko ñaanu boppam bu bare ñëw yéen ñaan ngeen waxtaan ndax daal ni ci kër gi te xam naa dëkk ba mu jibee taxul mu yomb ci moom lool waaye nag yàlla nga koy dimbali ak suñu sëwër bi ñu àndaloon daaw moom lañu ànd daal rek comme li fi nekkoon daaw rek daanaka moo fi nekkaat rek ñu ñëw fekkaat fi ñu fi fekkoon ñu ngi sant yàlla bu baax te di la gërëm te lii nii daanaka demoon na si yenn jamono mënoon ñu xat na waaye métti na te ngeen koo far bàyyi ma ne am murid moom bu fekkee dafa jël benn naal donte mënu ko yéen naka jéem nañ ko defee woon daaw yaakaar naa yomboon na ci ñun lool gis nañ ne buñ demee gisaan nañ yokkute gi communication bi gën na jàll moo tax ma ne noonu ren lu métti moo tax xadim nañ ko bàyyi ñu def ko comme nañ ko daan defee mu mel ne programme liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci kër gi rek ñii fi ñëw ni ñëwalaale ni ñëpp moo xam ku ñëw ak ku ñëwut ak ki amoon yéene ñëw te ñëwut ñëpp boole nañ seeni am daal ñu boole joxe te di ñaan yàlla ñi nga xam ne joxe ñu déwénee ñu mën a joxe loolu rek lañ ci jublu pour kër gi taxaw gën a jëm ci kanam te bunt bi gannaaw fii la te lii yombul ni woon te ñun mën nañ ko kon yaakaar naa ne am na loolu bàyyee liggéey bi nag mu ngi dox soo xewul ndax ñoo xam ne ñuy taxawu kër gi lañ di taxawu waa kër gi di jubbanti ndaw ñi di leen teg ci yoon te bu fekkee ñoom dañoo doon ay gone ba pare jóg dugg ci biir gone yi di jubbanti ndaw ñi di leen teg ci yoon di leen jaaral ci yoonu siraatal mustaqiim loola ku leen ñaanal bëgg nañ ko ci lool kon nang leen ñaanal yàlla yàggal leen lool te wéral leen te kàttanal leen ñu lay seereel ne moom mii de pas-pasam leen doomu la mooy liggéey Sëñ Tuubaa amul benn yitte bu dul liggéey Sëñ Tuubaa ndax ku gis jëmmam ji gis xelam mii gis xelaatam yii nga xam ne bëgg naa liggéey Sëñ Tuubaa waaye nag ana fan la ko bëgg a jaarale mu ngi ko bëgg a jaarale ci buntub sëñ Bamba Leeba te yow yaa fi buntub sëñ Bamba Leeba kon foofu rek la ko mën a jaarale moo tax démb yaakaar naa woo naa la nga ne ma sëñ bi de waxoon naa ko mu bàyyi ko ma ne la sëñ bi de pas-pas bi mu xasa am dina ko def ndax li tax mu koy def yaay buntu sëñ Bamba Leeba comme yaay buntu sëñ Bamba Leeba te moom yitteem yëpp mooy liggéey sëñ Bamba Leeba di sàkku ngërëm ci yow rek la ko mën a jaarale ndax yaay buntu bi ndax kat fépp kër boo bëgg a dugg wala nga bëgg a dugg ci néeg te jaaroo ca buntu ba boo tëbee mën nga faa dajeeg loola neexul loola moo tax nag muy jaar si yow fii di la siyaare si ànd ak rakkam ji ànd ak tamit mbokki taalibe yi comme ni mu la ko waxee ndax sëñ Fallou mii kenn du ko présenté ci kër gi ndax taxawaayam bu dee sëñ Antu mii kenn du ko présenté ci kër gi ndax taxawaayam Baye Bamba mii noonu Baye Ali mii noonu mooy Baye Ahmed mii nga xam ne moom la ñuy wax Baye Naar comme ni la ko sëñ bi waxee moom tamit kenn du ko présenté ci kër gi ndax ñëpp ko xam ndax moom suñu borom dafa dogal ñeleng di nga gis gars yi di ko togg foofa ñoom la ko sëñ bi rafaataloon pour ñu di ko def ba léegi ñu ngi koy continuer sëñ Ibrahima mii noonu kon nag liñ lay fàttali sëñ Fallou mooy nga bàyyi xel ne Cheikh Issa mi fu mu nekk yow la fa nekkal amul jenn yitte wala jenn xelaat yoo xam ne mu ngi koy xelaat lu dul ci yow sa liggéey bii sa yen bii mu man la ciy dimbale ba mu woyof tooy ci yow loola rek mooy yitteem ndax moom su sañoon yow doo def dara da ngay toog lépp lu war sa kër rek moom moo koy def loola mooy pas-pasam loola tamit
ngaa war a góorgóorlu bu baax a baax ñu lay fàttali ne mbooleem mbokki taalibe yi nag ñi ñëw ak ñi ñëwul comme ni ko Cheikh bi waxee ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp seen addiye ñëw na ndax wax dëgg yàlla def nañ daayira yu bëri wala daayira yëpp sax lay wax def nañ yitte ngir fexe nu ñëwee fii rek ngir gunge ko moom mu ñëw fii rek waaye nag xat-xat yi jamono ak fi jamono toll nii loola moo waral mbooloo mi toll nii ndax moom sax moo ko yemale moo ne nañ def rek lu yem rek ñi jéem a ànd dem ndax sëñ bi gis ñu ndax xam naa ne moom sax wax dëgg yàlla wér-gu-yaramam ak yooyu yëpp mayu ko waaye nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko lool te gën koo wéral te moom suñ demee mu xool ñu bëti yërmande bi rek mën naa am suñu aajo faju te aajoom faju kon yal na yàlla faj aajo yëpp noo ngi tuub bu baax na ci kàddu yi kanaa da di ne mënuñu woon a ñàkk a wax rek waaye noo ngi koy tuub bu baax di jéggalu bu baax a baax di la wax tamit ne kër Cheikh Lewa ci kanam boobu tamit sëñ Fallou mi mooy ki fi teewal kër Cheikh Lewa ci kanam ànd jaak ay jàmbaar yu yéeme nag ñoom sëñ Moustapha Ndiaye ak ñoom sëñ Ba Seck ak ñoom gaay yooyu yëpp daal ak soxna Seyna bu sa rakk ya di jàmbaar yu wér yoo xam ne moom lëggee sëñ Bamba Lewa rek moo ko ñor man dama naan moom bu fekkoon ne xam naa ne góor la moom xam naa ne kon ngeen xam ne nii am ngeen góor bu mat góor lëggee sëñ Tuubaa rek moo ko ñor kon moom tamit nga di ko fasaale bu baax a baax ñu lay xam ne kër Cheikh Lewa ci kanam liggéey booba ñu tàmbali woon fas nañ ci yéene jubluwaat ci sooñi si joxe ndigal sooñi si ne soo ñu waxee ne na fa yem tamit dootoo ko déggaat ndax ñun ndigal rek la ñuy jëfee saa suñ ne bëreet nga ne na fi yem dootoo ko déggaat kon loolu tamit ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax di la dénkaat suñ daayira ya ne ca Touba ak daayira ya ne Saloum yëpp rawatina nag ñooñu nga xam ne ñooy daayira tasawul si xaar ak mu nawee suddoo rek ñëpp daal la ak général ak ñëpp waaw ak daara Fakala moom daal bu ma limee damay juum waaye ba ci Serigne Moussa Ndiob ndeysaan jëwriñu waañ wax nee na ma soo demee siyaare ma sëñ Fallou te nga waxal ma ko nee ko wax dëgg amoon naa yéene ñëw lool nañu yokki ñaan rek kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ak mbokki taalibe bi yëpp ñëwoon ci comme ni ko sang bu baax bi waxe ak kilifa yi ngir siyaar si ngir nemmeeku waaye ngir doxuk mbokk te yóbbuwaaleel képp ku bokk ci kër gi rek daanaka sëñ bi présenté mooy liggéeyu kër sëñ Bamba Lewa ci kanam yaakaar naa bi ñuy soog commencé ay carte la woon nga joxe lu ko fépp carte yooyu ndigal lañ ca joxe woon ñoo nga ca ba léegi ñoo ngi defar carte yi ñoo ngi koy yóbbu ci dëkk yëpp ñoo ngi koy jaay kilifa yi ñu ngi koy delloo si waat ñu koy def ci kër ga nag ñi ko waxee woon daaw ci kàddu yu mujj ya bi ñu màggalee ba noppi nga waxoon ñu ne ñu nañu gën a yokkaat néeg yi gën a yaatalaat kër gi loola it ña ngay naal di xaaraat ndigal fuñ ko war a tegaat أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله وهو الرحمن